ci doon yeesal ngir gën a mën a dëggal loolee ngir mën a jaar ci yoon nga xam itam moom la ñu xàlloon di seet lépp lu jëm ci liy ñoŋal wàllu napp gi ci diggante Sénégal ak Mauritanie loolu incha allah dinañ ci indi ay leeral. ba tey itam ci wàllu xabaar di doon ay machine ordinateur ak yére yi nga xam ne ñoom lay àndal lu mel ni imprimante ak mbooleem li nga xam ne nii ku tudd ordinateur yi tudd ay bagaasam loolu moo waral jëwriñ yi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu daanaka gox yi diwaan yi grade yi daal di koy jébbal maire yi ngir seeni kayit yi nga xam ne itam ñoom la ñuy soxla ku ci soxla kayitu juddu mbaa mbooleem yeneen kayit ñu bañ a tumranke lu jëm ci wàllu xarala yu yees yi ba di ci sukkandiku ba kayit yooyu itam doon loo xam ne itam lu mën a jàppandi lay doon ci ñi koy aajowoo. ci wàllu xabaar itam dinañ dem ca Paykook nekk bërëb boo xam ne ni itam ñi nga xam ne ni ñoom dafa gën a siiw mooy ñi nga xam ne ñoo am itam daanaka ak wàññeeku ñoom la ñu fay yóbbu loolee ngir itam indi saafara ci seen itam tawat joojee loolee nag am na yeesalaat bu ñuy yeesalaat dëkk bi gën koo itam jox gëdd gën koo jox daraja ngir gën a itam sàmmonteeg ak yelleef ñi nga xam ne nii ñoom la tawat joojee dal Marème Birame Ba demoon na seeti leen seeti dëkk ba xool itam taxawaay ba nga xam ne itam moom la ca nguur ga taxaw ak meloog dëkk bi incha allah dinañ ci indi ay leer. ni nga xam ne nii noonu lañ ko waxee ci njëlbeen xabaar yi jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu daanaka dëkkuwaay yi te itam mu yilif mboole maire yi ak gox yeeg diwaan yeeg rëdd yi dafa am loo xam ne nii da koo jébbal ñi nga xam ne ñoo nekk ci maire yi mu doon ay ordinateur ak mboolem yére yi muy àndal lañ ca jublu mooy fexe ba ñi nga xam ne ñooy soxla ay kayitu juddu mboolem yeneen kayit yoo xam ne itam dañu koy aajowoo foofee ñu mën a sukkandiku ci xarala yu yees yi ngir jébbal leen seen kayit yooyee loolu nag bu ñu xoolee koppar ya toll na ci milliard ak lu tegal ñu jël ko jébbal ko maire yi gox yeeg diwaan yeeg rëdd yi ngir gën leen a indil ak yëwanal ci seen wàllu liggéey ñu teewli ci Saliou Seck. muy lu am solo ay machine waaye tamit ay imprimante yoo xam ne nii dañ ko jox ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci gox-goxaan yi lii nag dina yombal trop seen liggéey. tey li ñuy séddale dina tolloog ci 1200 ordinateurs 1000 imprimantes 1200 onduleurs des ay serveurs ak équipement boo ko xayma mën na toll ci 1 milliard 200 millions de francs CFA. ñuy gërëm Union européenne bi nga xam ne moo nekk partenaire bi ñu jàppale ci financement bi. ànd bi ànd bu rafet la parce que chaque fois ñu am ay projet surtout ci loolu noonu dañu ci taxaw taxawaay bu am solo. jëwriñ bi moom amee na tukkim nemmeeku ci bërëb bi nga xam ne nii ay ndaw lañ fa dajale ngir ñu amal liggéey bu am solo lii nag lu ko tax a jóg moom mooy yeesa état civil la ñoom nag ñu ngi fi amal liggéey bu am solo toll nañ sax ci 300 ndaw. ay ndaw ak ay kilifa ñu fa nekk di indexer information yi di ko numériser mais surtout di ko defee ci anam bu mucc ayib. anam boo xam ne respecté na lépp luy information wu nit comme ni ngeen ko xamee dañuy mbiri état civil dafa nekk lu xaw a doy waar loo xam ne buñ ciy liggéey dañu ci war a vraiment ànd ak lépp loo xam ne day tax ba sécurité bi ñu assuré. tey jii mën nañ ne 19 millions wu kayit dugal nañ ko ci système bi maanaam numériser nañ ko ba noppi indexé nañ ko ba tey jii képp ku ko soxla di nga ko mu di ci mën a jot. lii nag mooy wane ne liggéey bi ñu ngi koy wóyal nag muy loo xam ne nii dina am solo trop ci li nga xam ne nii noonu la état civil di doxee fii ci Sénégal. ñoo ngi ci góorgóorlu bu baax tey mën naa leen ne am na 145 centres d'état civil yoo xam ne installé nañ ko 700 agents ñu ngi ciy liggéey ay officiers d'état civil ñu ngi ci góorgóorlu tam te incha allah programme bi dina nekk programme bu ñuy continuer ndax comme ni ngeen ko xamee président de la république. son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye bañ ko falee bokk na ci priorité yi mu njëkk a yëkkati mooy il faut que lépp lu état di defal citoyen bi muy maanaam service public buñ koy def ñu defee ko ci xarala yu bees yi ba nga xamante ni dana wóor dana gaaw te dana yomb loolu mooy maanaam digitalisation bi. jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor gox-goxaani muy Moussa Balla Fofana nag nee na dinañ wéy liggéey bi sax dinañ ko gën a baral ngir programme bi ñu amal ko ci anam yu mucc ayib ba. Saliou Seck ki nga xam ne moo doon Isidore Diouf gannaaw bañ ko tabbee ci ndogalu njiitu réew mi mu nekk njiitu kër gi di Sénégal numérique mu nekk kër goo xam ne nii day toppatoo lépp lu jëm ci wàllu itam jàppale nguur gi ci xaralu yees yi ba lépp lu jëm itam ci wàllu xabaar ak wàllu machine yooyu ñu mën koo saytu loolee day am gannaaw bañ jëlee itam décision boobu itam di dogal bi am na nag nañ ko jëmmale mooy joxante léegi ci diggante ki nga xam ne nii moo di ka fa nekkoon di Cheikh Bakhoum ak ki nga xam ne moo ko fa wóotu di Isidore Diouf ñu teewli ci Saliou Seck.
ginnaaw juróom-ñeenti at ak fukki weer ak benn nga xam ne nii jiite na kër gi nga xam ne ni moom mooy Sénégal numérique SA Cheikh Bakhoum nag léegi jox na lenge yi directeur bu bees bi nga xam ne ni moom mooy Isidore Diouf moom nag ñëwaat na ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii dénk nañ ko bokk na ci nag mooy sukkandikoo ci li nga xam ne nii moom la ko njiitu réew mi digal muy fexe ba lu ñu duppee digitalisation administration mu nekk lu am li ni mel nag nee na dina ci amal liggéey bu am solo ci loolu nag nee na liggéeykat yi nañu gën a takku nag ngir ñu gën a mën a amal liggéey boobu nga xam ne nii liggéey bu am solo la li ñu duppee numérique nag lu mu xam ne nee na dafa am solo trop ci réew bokk na ci li mu wax nag mooy tabax fi bërëb boo xam ne nii dana am solo trop waaye tam bërëb boo xam ne nii dañ koy aar trop ngir Senem SA def liggéey bu am solo lëkkaloo ak programme yi état bi nga xam ne nii ñu ngi ci réew mi moom nag mu ngi tàllal loxo képp koo xam ne nii liggéeykat nga ñëw jàpp ci liggéey bi lii nag nga xam ne nar na koo def day ñëw renforcer liggéey bi nga xam ne ni defoon nañ ko fi ki nga xam ne ni moom moo nekkoon directeur général nag nga xam ne moom moo jiitu woon Senem SA ñëwaat na ci liggéey bi nga xam ne nii def na ko ci bokk na ci fexe ba taxawal bërëb bi am solo ci gox-goxaan yi lu ñu duppee Sénégal service nee na lii am na solo trop tax na ba askan wi man di am seen këyit ci anam yu mucc ayib liggéey bi nag directeur général bees bi na dina ko gën a renforcer fexe nag ba askan wi duñu am benn jafe-jafe waaye tamit te gën a accélérer lu ñu duppee digitalisation administration bi fexe tamit ba bépp bërëb boo xam ne ni nguur gi moo ko moom ñu mën fa taxaw lu ñu duppee digitalisation ci wàllu connexion bi nag nee na ñoom dinañ ci bay seen waar fexe nag ba lu ñu duppee connexion nekk loo xam ne nii lu yomb la fii ci Sénégal ci jeexal nag nee na liggéeykat yi nañu takku liggéey ngir fexe ba li nga xam ne ni moom la leen njiiti réew mi dénk ñu mën ci amal jéego yu mucc ayib. jërëjëf Saliou Seck ñi ngi ko doon wax ci njëlbeenu xabaar yi jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu napp gi ak koom mi tukkee ci géej gi ak nattango bi ndekk ca Mauritanie day dem na lu ñu daana mandargal ci wàllu kayit ngir gën a dëggal itam loo xam ne ni lu ñu déggoo wala ci suñu diggante ñaari réew yi ñeenti at ci ginnaaw ngir gën a mën a yombal napp gi waaye itam déggoo ca na nga xam ne itam noonu la ñuy nappe ak koom mi ñu bokk ci géej gi ñu teewlu ci Mamadou Sakine. Sénégal ak Mauritanie xaatim nañu lëkkaloo bu bees ci wàllum napp gi bile accord may na Sénégal mu napp ci géeju Mauritanie juróom fukki junni tonu jenn at bu ne waaye juróomi téeméer gaal rek ñoo am droit di fa napp ci ñoom téeméer boo jël juróom benni ci tefes yu Mauritanie la ñu war a teer loolu moo waral woote bi di jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp fii ci Sénégal. L'accord de pêche entre le Sénégal et la Mauritanie. déggoo yi nu xaatim ci diggante réewum Sénégal ak réewum Mauritanie mu soxal wàllum napp ci atum 2001 doon doxalin bu am solo ci wàllum naka réew yu dende yi rawatina ci ressources halieutiques yi nu bokk liñ ci daal di namm mooy gën a dëgëral lépp li nga xam ne nii moom mooy denc ressources maritimes yi ak nag gën a feesal marché yi waaye tamit sàllu ak lépp li nga xam ne nii moom mooy ay dogal la ñi ngi woo mboolem nappkat yi ñu daal di nag respecter loi yi. les zones de pêche. ministre bi mu ngi woo nappkat yi ñu bàyyi xel ci li accord yi wax. nous engageons également nos pêcheurs. ñu bëgg ñoom nappkat yi ñu daal di respecter lépp li nga xam ne ni moom mooy ay quota bërëb yi ñuy daal di nappee waaye tamit daal di jëfandikoo li nga xam ne ni moom mooy doxalin yu am solo jëm nag ci gën a sukkali lépp lu jëm ci wàllum napp gi. pour que le protocole d'accord soit bénéfique à tous. tukki nemmeeku bu ministre bi fii ci Mauritanie ñaari mbir ñoo ko waral. d'une part le renouvellement du protocole de pêche. lu gën a am solo mooy yeesalaat protocole bi nga xamante ne jeexoon na ñu daal di koy yeesalaat ngir ñaari dëkk yi ñu mën ci bénéficier wu bu baax a baax leneen li nga xamante ne tamit soxal nañu bu baax a baax mooy fexe ba lëkkaloo waaye tamit di weccoo ak expérience ci ay fànn yu bëri yu mel ni wàllu pêche continentale wàllu aquaculture ak lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu transformation produit yi nga xamante ne dañ koy amalee ci biir géej rawatina li nga xamante ne moom mooy saytu géej gi. du côté mauritanien. ci tukki nemmeeku bi premier ministre bu Mauritanie dalal na kii di docteur Fatou Diouf gannaaw loolu docteur Fatou Diouf dem na seeti centre buy saytu géeju Mauritanie. jërëjëf ki nga xam ne nii moom moo doon Mamadou Sakine am na ay gan ñoo xam ne itam dañoo bawoo ci Émirats arabes unis ñëw ci suñum réew ñoom nag ay boromi këru liggéeyukaay lañ yoo xam ne ni dañoo bëgg gën a yëwanal la ñuy jaayee foofee jële ko ca foofee ca Émirats arabes unis indi ko fi suñum réew gën a itam indi
ak diggante bu rafet ci wàllu njaay ak njënd ci diggante Émirats arabes unis ak suñum réew looloo waral ñi nga xam ne itam ñoo yëngatu ci wàllu boobu yor ay këru liggéeyukaay itam doon ay njaatige sol seen salle itam ñëw ci chambre de commerce Dakar fi nga xam itam ñu mel noonu ñoo ci nekk ngir ñu mën a mandargaal seen bëgg-bëgg boobu ñu teewli ci kañ fa yebaloon di Ousmane Ndoye. ci wàllu lëkkaloo diggante Sénégal ak réew mi di Dubaï daal di nekk fële ca Émirats arabes unis am na xaatim yu am solo yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk lii di kom bi jóge ca Dubaï ñëw taseeg ñi nga xam ne ñoo nekk ca chambre de commerce fii ci réew mi seen i waxtaan nag am na lu am solo la fa juddoo ba ndaxte lii di Sénégal itam yëpp mooy fexe ba lëkkaloo ak Dubaï lëkkaloo ak Sénégal ba ñu ubbi lépp lu jëm ci njaay ak jënd ba Sénégal koom-koom mën ci dëgër. ñun nag tendance bi dañ ko bëgg a renverser moo tax ñu bëgg a xeex ci affaire industrialisation am nañ ay produits yoo xamante ne bëgg nañ ko mettre en chantier politique bu bees boobu gis ngeen ko loolu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxawal ànd ak son premier ministre te loolu defe naa moom le ministre bi développé léegi loolu nag ñun bëgg nañ leen ci accompagner ba li ñu am ci ay produits ñu mën a régler waale problème mu transformation bi ak problème aussi présentation de nos produits. ministre bi nag teewee na mbir yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk wàllu kom bi ci biir chambre de commerce seen i wax lenn la diggante Dakar ak Dubaï dafa war a nekk loo xam ni ratax la war a def ba lépp luy koom juddu ci ngir askan bi mën ci gën a gis boppam. dafa am importance réew dafa war a jaay li nga xam ne moom mooy ses atouts maanaam li nga xam ne mooy opportunité yi am Sénégal wax nañ leen ko tey war nañ leen ne Sénégal dafa nekk réew moo xam ne déjà suuf su bëri am na fi. suuf soo xam ne pratiquement liñ ci exploité bëriwul matul sax 30%. ñaareel bi mooy wax nañu au Sénégal am na ndox boo xam ne doy na sur tous les fleuves yi fi nekk du nord au sud. wan leen aussi que Sénégal dafa am benn population jeune qualifiée wax nañ leen que 70% de la population ils ont moins de 35 ans te dañoo jàng am métier. wax nañ leen également que Sénégal dafa am aussi ay ressources minières muy or muy fer muy phosphate. wax leen surtout que le Sénégal vient de découvrir beaucoup de gaz et beaucoup de pétrole loolu nag dafa nekk opportunité yoo xam ne d'abord ci wàllu industrie opportunité yu am importance la ndax dañuy permettre ci zone yëpp yi nga xam ne moom la Sénégal am ñu mën cee investir. on leur a surtout wax leen que dans le cadre de la nouvelle politique industrielle et commerciale du président Bassirou Diomaye Faye dañu bëgg a tabax lu tollook également 45 zones industrielles sur l'ensemble du pays. département Sénégal bu nekk dinañ fa tabax benn zone industrielle boo xam ne day am une plateforme pour képp ku bëgg a tabax usine képp ku bëgg a investir wàllu commerce képp ku bëgg a def ay hangar de stockage képp koo xam ne da nga war a bëgg a def aussi une centre de formation professionnelle ak artisans yi foofu lañ dikki sera 1000 hectares boo xam ne dañ ko bëgg a def dans chaque département. loolu nag li muy wane mooy ñoom am nañ ci place parce que mën nañ ñëw tabax ci zone yooyu nekk promoteur développeur waaye mën nañ aussi investir foofu. ñu wax rek ne mission économique bi waa Dubaï ñëw fii ci Sénégal daal di lëkkaloo ci ak waa chambre de commerce am na yitte yu am solo yu muy jur ngir ëllëg ci diggante Dakar ak Émirats arabes unis ci wàllu coopération économique mu nekk loo xam ni ubbi na yitte ak rataxal diggante homme d'affaires Sénégal ak homme d'affaires ya ca Dubaï ba léegi lañ ci bëgg a nas ngir ëllëg mu nekk passerelle bu ratax buy indi koom bu jëm kanam tey suqali askan nekk na lu ñu xaatim te kanam la jëm. jërëjëf Ousmane ca Paris doon pays réew France yi am na ndaje moo xam itam ab jàll bu ñu fa tijji sax ngir wane lépp lu doon ay ñoreef ak na nga xam itam noonu lañ koy fas yéene jëfandikoo loolee nag ngir mën a peeg ñi nga xam ne ñoo doon aji ñey jënd ñu mën a am itam daanaka lu ñuy soqeeku ca ñoo ñoo fa yóbbul seen loolee doon seen marchandise. loolu moo waral suñum réew ñi ciy yëngut ci wàllu woowu nekkat di doon mbayeef yi ak ñoreef yi nekk ci tool yi ñu jël ko itam mën koo soppi ba mën koo jëriñoo day baax itam ñu won ko waa France ak ña nekk foofee nga xam itam ñëw nañ ca foire bu mag boobee ngir xool lu ni mel loolee nag Louise Blitza ak Amadou Diallo am na jukk bu ñu ci defal. salon international bi ñu jagleel wàllu alimentation mooy daal di dalal ren jii lu ëpp juróom-ñetti junni exposant yu jóge ci àddina bi yëpp. indaale lu ëpp 200 junni produit édition bii di ñëw dañ koy jagleel Afrique xool bu baax place am ci wàllu industrie agroalimentaire jëm ci àddina bi yëpp. dina am tamit ay innovation maanaam ay coppite yu am solo ñeel ñii di producteurs locaux yi. lii tax a jóg bi la salon mooy xool nan la ñuy jotee lii di souveraineté alimentaire maanaam bay dundee moom sa bopp ci wàllu lekk. bëgg nañ see jaaree fexe ba sénégalais yi di consommer li ñuy bayee fii ci sunu réew. mu nekk ay produits yu am qualité te njëg yi jàppandi. CAL
ñu gën koo xamee ci salon international de l'alimentation maanaam salon bi toppatoo lépp luy jëm ci li ñuy jëfandikoo jëm ci wàllu lekk ak yi ni mel moom dina intéressé bu baax ci bépp filière maanaam bépp pàcc bu jëm ci wàllu industrie agroalimentaire. képp ku ñëw ngir bokk ci bile événement di nga fi dajeek ay producteurs maanaam ay baykat ak ay entrepreneurs yu jóge fépp ci àddina bi loolu nekk lu am solo ngir producteurs yi nga xamante ne nii fii ci Sénégal la ñu nekk. dina leen may ñu daal di wane bu baax li ñu mënee waaye tamit tax ñu mën a xam seeni produits yi ñuy defaree fii ci Sénégal. jërëjëf Amadou Diallo yaag Louise Bilissa mi ñu doon jukkeel lu ni mel tabaski gi day dëgmal nañ ko yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ku ko tudd itam léegi-léegi di nga tudd ñoo xam ne nii dañuy bawoo barab dem itam ci barab ngir jullee ji fa moo waral ca Tambacounda ña fa nekk ca garage ba chauffeur ya ak ñi nga xam itam ñoo yor oto ya ñu wootente ci seen biir ngir soññante ci li nga xam ne moo doon itam nañu war a mën a indee ak jàppal ci wàllu dembe ak dikk bi nañu war a itam mën a bàyyi loo xel chauffeur si ci loo doon itam cër ba ñuy yenu ndax doomu aadama yi nekk seen oto ak melo nga xam itam noonu la ñu war a mën a mel ba dem si jàmm dellu si jàmm loolu daal moo nekk it lay ndaje ma ñu doon woote ñu teelu ci Coro Jeng ma ko teewi woon. gaaru ceeb bu diwaan bu Tambacounda ñeenti waxtu jot na ci liste de départ bi Samba Lakor ci la bokk chauffeur bi nekk chauffeuru minibus bu 15 places am na habitude di def longue distance yi waaye nag laataa muy dem day xool bu baax li nga xam ne mooy otoom lépp luy organe mu vérifier ko. bii mooy sosaayul bi comprendre nga pour nga ubbi ndax manqué na wala manqué wul bii mooy waa si radiateur bi yëpp da nga koy parce que chauffeur boo xëyee da nga koy vérifier pare léegi boo ko tey ubbi vérifier pare mu normal nga tëj ko boo ko tëjee nga yuurnu sa pono yëpp ba pare nga soog a taal. ay bis yoo xamante ne bi ma li ma maganteeg ñoom bariwul ñu ngi daw ci digg tali bi boo waxee ñu naan la ay pneu yu nangam sangam pneu mën dëgg-dëgg pneu wax na pneu xëy na am na yu baax ak yu baaxul mais oto yi ci boppam ñoo attanatul lu leen di yëpp oto bu am ay 30 ans 40 ans nga bëgg ci teg bagage boo xamante ni day peser ay tonnes yu bëri bëgg dem ak moom dëkk ak dëkk yëpp si ay nit loolu dadul dëgg dadul yoon policiers yi ñuy romb nag ñoo leen ko may ñoo leen ko def. li nga xamante ni nag mooy état oto bi am na solo lool waaye tamit leneen lu am solo mooy comportement chauffeur ba. nga def ndànk dal ndànk loo xam ne def nga ni balaa ngaa génn aussi oto may ko espace boo koy doubler parce que da nga yuurnu boo defee ni cat bi rek nga xam ne oto mu ngi ñëw nga gis fi cat bi te balaa ngaa génn rétroviseur tubaab lii la def rétroviseur balaa ngaa jékki-jékki cirib xamoo kee dafa gaaw wala personnel la nga naan cirib génn fekk ñëw na frein doo jékki-jékki oto nga ne frein cuuj mu jàpp déedéet. li ci ëpp société de transport yi chauffeur yi dañuy ayante li nga xam ne mooy dawal oto yi ñoom nag ñu war a jël seen responsabilité signaler lépp lu nga xam ne rek dysfonctionnement la maanaam panne la ci oto bi laataa ñuy dem rawatina nag ci longue distance yi. part de responsabilité dañ koy partager bu dee 100 la chauffeur bi day am 50 li ci des dañ koy attribuer passager bi li ci des ñu attribuer ko oto bi ci boppam tamit dañ koy attribuer parce que borom oto bi est-ce que la war ci oto ba ma ngi ko ciy def. ka muy sas tamit loo xamante ne si ni ay versement la mu koy jox est-ce que moom tamit mi ngi sàmmonteeg àqu oto bi. naam sax bëri na ay mesures yu am solo yu état bi jël waaye accident yi ñi ngi am ba tey mën nañ jàpp fii ci diwaanu Tambacounda bi ci mujj mooy bii nga xam ne moom moo amoon ci fii nga xamante ni mooy Yamang te bilan ba romboon 20 ñu nga xam ne amoon nañ ci ay gaañu ak ñu sax ñàkk seen bakkan. arrêté transport bi ne transport bu mu daw guddi dañu war a arrêté camion yi mais gros porteurs yi bu ñu daw bëccëg. ñoom ñu daw guddi ñun ñu jël bëccëg gi bu ko defee tali bi xaw a féex tuuti mais boo jëlee guddi gi tere ñu ko transport bi jël bëccëg gi boole ko lépp te dawal bëccëg gi booy xool moo gën a compliqué c'est parce que particuliers yi bëccëg la ñuy daw ñu bëri mënuñ dawal guddi bëccëg la ñuy daw camion yi daw bëccëg transport en commun yi daw bëccëg ñoo ñëpp bu ñu dajee tali bi bëccëg ak tali bu tàng bi naaj bu tàng bi mën naa créer leneen. jéego yi état def yëpp ñi ngi gis ni accident yi wàññeekuwul looloo waral nag ñu daal di fas yéene taxawal ab plan d'urgence de prévention et de sécurité routière loolee autorités yu bees yi ñoo ci fas yéene def seen këmtalaay kattan ngir am ay résultats. chauffeur yi man samay mbokk lañu jaar naa ci ba toog kon prudence moom laa leen di njëkk a ñaan li ma leen di ñaanee loolu am na ci yoo xam ne ndogal mun na am na ci yoo xam ne matériel moom du tàggu fu muy paane pneu du tàggu fu muy tojee yaa ngi dégg yooyu yëpp a ngi ci waaye nag buñ sañoon chauffeur boo gis bu sañoon bu déparé këram ñaan na yàlla ñibbi seeg jàmm. oto bu ci respecté wul ak yoon nañ ko wàcc tali bi parce que bakkan doomu aadama moo gën a for dépense doo yëpp ñoo xamante ne ay borom kër lañ ñu war a dem ngay yow nga naan damay def lu ma am yëpp loo am def ci wala nga yëpp loo xamante ne si dalay jox xaalis boo xam ne sa teraanga la ngay lor ñi si biir oto bi loolu du xel du xalaat
comprendre loolu du xel xalaat man daal conseil bi ma leen jox mooy nan xam ne respecté les normes lu nu mënti joxe nañ ko Sénégal yëpp respecté parce que ñun ay Sénégalais la ay citoyens bëgg nañ suñu bopp bëgg nañ suñu réew tamit bu ñu bëggee suñu réew tamit dañuy seet li koy jëmale kanam. ngir saytu lépp lu nga xamante ne ay gàllankoor la ci secteur transport fii ci Sénégal fas yéene nañu amal ay toog waxtaan ñu koy wax assise ci tubaab loolee ñi ngi koy dëkkmal ci fin juillet 2024 ci waxtaan yooyu am nañu njort la cay génn dina tax accident yi wàññeeku. jërëjëf Thioro ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu dëgmal yi waxtaan nag moom sax tàmbali nañ ko waxtaan yi nag dafa soxal ñoo xam ne nii seen xam-xam dafa màcc ci wàllu nañuy joxe ay liggéey bi maanaa li ñuy wax passation de marché ndax léeg-léeg ci yenn kuréel yi ak yenn service yi dafa am loo xam ne itam kuñ koy teg ci sa loxo ñu dénk la liggéey bi war nañ koo jaarale itam ci fu leer ndax yelloo nga ko waaw mbala déet ndax itam mën nga ko waaw mbala déet ba benn mbuxum mbaa itam benn njuuj njaaj bañ cee am loolu moo waral lu toll fukki réew ak juróom-benn yebal seeni ndaw fii ci suñu réew ngir ñu bokk laabiranti ci xam-xam yooyu ngir lañ leen di dénk itam dara bañ cee sooxe ñu teewlu ci Anis Ñaañi Maane. tàggat gi ñu jagleel ndaw yi bàyyeekoo ci fukk ak juróomi benn réew Afrique ñuy làkk kalamay nasaraan ñu leen di jàngal ngir ñu gën a yokk seeni xam-xam ci wàllum bind contrat commande publique muy ay contrat ci wàllum projet yu mag yu banque mondiale di financé ci réew yi. ci biir marché public yi dañooy fàttali ni état yi ñooy ñi nga xam ni ñoo ëpp lu ñu jënd maanaam ressource comme état bi yëpp li ci ëpp solo mu ngi dugg ci marché public yi donc il faut que nit ñi bàyyi ci xel trop am ay professionnels yoo xam ne dañ ko mën a doxal ci yoon pour éviter que état di perte xaalis et que projet yi nga xam état am na ko ñu mën ko di ko réaliser ci délai yi nga xam ne moom la ko état soxlaa pour loolu nag formation daf ci am njëriñ maanaam tàggat nit ñi ba ñu gën a xam ci mbir mu nekk naka la ñu war a doxalee ba nga xam ne bii li ñu war a jënd du ñu fay lu ëpp li muy jar ñaar su coow amee su coow juddoo ñu xool ni contrat bi defar nañ ko ni nga xam ne bii état bi danañ ko mën a protéger normalement ñett li nga xam ne lii entreprise war na ko def ci liggéey bi yëpp a xam mu def ko ci. nguuru Sénégal nag ànd na ci formation bi ndax ci programme bi di jub-jubanti li ñu ciy xaar mooy bépp liggéey jaar yoon ngir askan wi gis ci boppam. donc boo formé ñi nga xam ni ñoom ñoo sekk mbirum travaux yooyu def lépp ba nga xam ni lépp luy li tubaab di wooye standard internationaux maanaam doxalin yi gën a rafet yi gën a sell ci àdduna bi nga jox leen ko dafay tax ba liggéey yooyu nga xam ni Afrique mën a avancer ci la dépendre liggéey yooyu ñu def ko ci anam bi gën a rafet nga xam ni développement économique bi dina mën a avancer formation yi dina tax ba manquement yooyu dina gën a wàññeeku ndax dinañu jox jumtuwaay ñi nga xam ni ñoom ñooy dérouler après jumtuwaay yi gën a rafet yi gën a ñoŋ pour que ñu mën a exécuter travaux yooyu ci anam bu rafet ngir ci ginnaaw Afrique mën a am développement socio-économique boo xam ni moom la askan wi di xaar depuis. bonne gouvernance nag mooy doxal mbir yi ci yoon moo tax ñu indi slogan bi ñuy woowee jubal jugante nga xam ni xam-xam bi mën na fi nekk waaye xam-xam bi bu fi nekkee te mbir yi teguñu ko ci anam bu sell it doxalin bi dina xaw a sooxe loolu moo tax bonne gouvernance nekk pàcc bu am solo ci sunu programme te loolu lañ bëgg a dugal ci xeetu gestion contrat yi nga xam ni moo ñu fi dajale tey ak ci yeneen anam yi nga xam ni ci la réew mi di jaar ngir mën a jëm ci kanam. suñu jénnee ci juróom benn fan yi experts yi ci wàllum contrat ak commande publique danañu gën a xarañ ci wàllum gestion contrat public. jërëjëf Anis Ñaañi Maane ñi sant Guèye ak Jaw day dañ na dañoo for ci weewu béy ne ceeb bi dafa am lu ñu yokk ci njëg gi loolu waral Aminata Mbengue Fall mi nga xam ne mooy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu koom te nekk fii ci kër gi fii mu daal di soldaal mi itam dem fa ñuy jaay ceeb ak li nu mel laaj leen ndax loolu wér na waaw mbala déet ñu teew lam fa jële ay fan a ngi nii ñuy dégg ay rumeur si yokku teg ceeb bi ñuy woowee riz brisé non parfumé ca marché Castor lu ñu fa nemmeeku leneen la commerçant yi daal nee na njëg gi soppeekuwul benn yoon. ñun ba léegi ñuy jaay leen doon jaay ba léegi de waaw sac bi 23500 kilo bi 500 waaw. waaw yàgg na lool de yàgg na de loolu moom def na ay 4 mois 6 mois ci gannaaw wax dëgg yàlla waaw. non ndax ñu ngi koy dégg comme nii rek mais egseegul ci ñun daal waaw dañ koy dégg comme ay remor nii rek mais egseegul. importateurs yi nag ñoom li ñu xamle moom mooy ab wàññiku sax la ñu nemmeeku ci tonu ceeb bi. avant gouvernement bii di ñëw ñu doon jaayee ceeb 380000
mooy ceeb bi nga xam ne non parfumé la nekk origine pakistanais ak origine thaïlandais tey ci tey bu ñuy dégg nit ñi naan ceeb bi dafa yokk ñun dañuy jaaxal moo tax yooyu rek sa bopp le stock est là li ñu ko doon jaayee ci l'ancien régime bi ak régime bi am na différence 20 000 francs par tonne je pense que loolu c'est très conséquent. donte ay tension amoon na nag ci marché internationaux yi depuis weeru janvier waaye ba léegi nguur gi mi ngi encadré njëg yi ak li nga xam ni moo di bénéfice yi. situation bi ñuy dund nii boo ko xoolee début mai fin avril début mai mais déjà 385 000 francs la ceeb bi non brisé non parfumé moom la doon jar ci tonne bi loolu tey jii boo xoolee mu ngi ci diggante 360 000 ba 370 000 kon buñ dee xool ceeb bi nga xam ne li ëpp ci sénégalais yi moom la ñuy consommé daanaka mën naa ni 90% sénégalais moom la ñuy consommé mais ceeb boobu amul benn xeetu yokkute boo xoolee sax dafa mel ni tendance bi dafa nekk ci wàcc. yokkuwul ci importateur foofu maîtriser nañ ko mais comme riz indien amatul consommation bi yëpp dafa dem ci yeneen ceeb yi. contrôle bi sur le terrain dafa war a nekk ak 1000 volontaires de la consommation yi nga xam ne jël nañ leen au lieu ñu nekk ci identification des points de vente nañu accompagner les corps de contrôle pour que ñu respecter prix yi parce que importateur bi moom la ñu ko jox comme marge rek la respecter. Inde mi nga xam ni mooy exportateur u ceeb bi gën a mag ci àddina bi moom nag mu dakkaloon ko ñii di importateur sénégalais yi di dem fële ca Pakistan wala boog Thaïlande ngir indi ceeb fii ci Sénégal ñu am nag stock bu bari waaye mu mel ne ngir ñu jaay ko nag am nañ ci ay jafe-jafe. kenn mënul jaay parce que ku ne dañu dégg ñu ne ceeb bi dañ koy comment dirais-je dañ koy wàññi ku bëggoon a jënd 100 jënd 20 ku bëggoon a jënd 50 da ngay jënd 10 donc te li nga gis nii ci magasin yi muy ceeb c'est beaucoup d'argent xaalis bu bëri la c'est des milliards yoo xam ne yi da nga koy louer da nga koy fay ay échéance da nga koy nangam donc du coup mënoo fee teg ceeb bi di ko xool mu lay xool tu es obligé de vendre. fii ci Sénégal téeméer boo jël daanaka juróom-ñett fukki yi wala boog juróom-ñeent fukki yi ñoom riz brisé non parfumé bi la ñuy lekk 10% yi ci des nag muy jëfandikoo riz parfumé moom nag moo gën a cher waaye qualité bi moo gën a baax ak catégorie ceeb boobu sax ñuy xamle ni amul yokkute. état du ko subventionné ndax daf ko considéré comme riz de luxe maanaam comme yeneen ceeb yi basmati parabole yi nekk 5 kilos yooyu daanaka mooy pour une masse ñi nga xam ne ñoo seen loxo gën si gannaaw ñoom ñoo koy consommé mais li ëpp ci sénégalais yi ceeb bi ñuy consommé yokkut. Sénégal nag di jëfandikoo lu toll ci 100 000 tonnes de riz weer bu jot moom nag foog mu jéggaani ngir mën a satisfaire li askan wi soxla ñu def nag ay jéego yu am solo ci wàllu production locale loolee foog nag ñu baral ko ngir ñu gën a mënal suñu bopp ci wàllum ceeb. ceeb bi nga xam ne mooy ceebu mbay mi jàpp naa ni def na ay jéego yu am solo yoo xam ne yi jéego yooyu bu amutoon ba tey sénégalais yi duñ ko bëgg te bëgg nañ ko te ñu ngi koy lekk daanaka boo seetee sax pour nga gis ko li ñuy produire ñaari weer lay def ci marché bi mu dem donc nit ñi bëgg nañ ko xanaa kay ñi koy produire ñu gën a yokk seen loxo donc je pense bien que fii ñu toll nii bu ñu wéyalee politique yi autorités yi bëgg ci wàllu mbay mi surtout ci wàllu ceeb daañu yegg foo xam ne Sénégal dana corriger balance commerciale am ndax xaalis bi muy génnee di importer ji ceeb boobu nga xam ne 2/3 ceeb boobu yëpp dañ koy importer ci xaalis boobu dana mën a nekk ci biir réew mi te bu nekkee ci biir réew mi balance bi dana gën a jógaat te dana gën a baaxaat. mu mel na nag ab urgence la pour Sénégal nguur gi fas yéene gën a dooleel lii di politique rizicole ngir ñu mën a am filière riz bu gën a compétitive. jërëjëf Aminata def naa ne xabaar boobu dina gën a dalal xelu ñi sant Guèye ak Diaw ci wàllu xabaar ba tey ni nga ko doon wax ci njëlbeen gi fii nga xam ne moo doon Paykook doon na bërëb boo xam ne itam dëkk bu siiw la waral itam mu gën a siiwee noonu moo di
ña fay faral di nekk dañ fay faral di yóbbu ñoo xam ne nii dañuy am itam ay wàññeeku ci seen i cër ngir itam ñu indi saafara ak itam bind saafara lu mel ci wàllu woowu moo waral ki nga xam ne moo doon Marème Birame Baga ci gëstu yi muy def dem seeti dëkk boobu xool itam coppite yi xool taxawaay bi xool itam la leen nguur ga defal ak la itam la ñu bëgg ñu leen ko dolli leen ko ci wàllu woowu ñu teewlu ci Marème Birame Ba. dañu daan boddi parce que kenn bëggul woon sax am mbokk ci dëkk bi amuñu sax fu ñu daan jàngee. kile mooy Mamadou Diakhaté juddoo ci gox bi ñu naan Touba Peykouk bokk ci juróom-ñeenti village de reclassement social yi Sénégal ëmb. Touba Peykouk ay jamono ñu boddi ñi fi daan yeewoo ndax feebar bi ñu amee woon di ngaana nasaraan di ko woowee lèpre. dëkk bi nekk nañ fi nun ba àgg ci ay 15 ans dëkk yi nu wër di ay Kër Mor ak Koundaan ki Lelo gi yi ñu gën a jege nanguwuñu mosuñoo nangoo dugg ci dëkk bi mosuñoo nangoo naan ndoxum dëkk bi waaw parce que ñoom gëmoon nañ ni dëkk bi seen dara boo ko laalee rek ñu wàll la. ñu sanc ko ci atum 1914 tey lu ëpp 4 junni doomu aadama ñoo fi dëkk. diwaan bile mu ngi féete ci commune bu Fandène nekk biir Thiès Mor Sis di chef de village bi bokk ci ñi fi njëkk indi boobu ak léegi def na juróom-ñaar fukk ak juróom-ñetti at. 46 laa ñëw fii si dëkk bi si booba jamono colonialiste tubaab yi ñoo ko créé daggal no kilomètre carré. malade boo xam ne bii nekk nga say bokk ba say bokk ñu meetuñu la ndax booba jàngoro ji metti na lool dañu lay dal di jël andi la fii si say moroom. boddi bi dem ba laal seeni njaboot naam ñenn ñi amuñu woon jàngoro bile ñu jéggi raay bi dem ci xolu dëkk bii di Thiès jafe woon na jàngi l'école waxi noppi nasaraan yi utoon ci pexe. Abdoulaye Mar di ko fàttaliku. fii tey ñu jëkk a dugg école ab magasin la woon boo xamee ni administration coloniale ñoo ko fi defoon amul woon table banc booba bu ñuy jàng si élève bu ne da ngay jël banc sa kër seen kër bokk ko indaale teg sa banc toog. tey boo xoolee dëkk bi am na ay école ci primaire bi rek am na lu ëpp 5 téeméeri ndongo. a teg ci am itam ay kàngam yuy def liggéey bu mucc ayib ci réew mi ak bitim réew. xamante ni ay professeur université la Gaston Berger am nañ fa école bi nekk Bambey tey directeur ba fa nekk Touba Peykouk moo ko fi la juddoo fi la jànge ba tey yàlla dogal mu nekk directeur boo demee ci armée bi am nañ fi ay gradé. am nañ fi ay ingénieur agronome donc xam te ni ñi ngi jàng ci école bi dem ci ENSA. man mii di wax ak yow def naa présidence j'ai travaillé avec 4 présidents président Senghor liggéey na ma ak moom président Abdou Diouf président Ablaye Wade Macky Sall def nañ 2 ans moo doog a retraité te présidence laa nekkoon. naam coppeeku am na. ci dem ak ñëw bi waaye askan bi jàpp ni ba tey am na lu des. tey boo demee sur la cartographie du Sénégal administrativement parlant ay points rouges la ñu def doo gis ay villages de reclassement mais c'est des points rouges yu ñuy gis qui sont au nombre de 9 au Sénégal loolu rek dafa day stigmatisation. mais tey foo ko comparé ak fu mel ni village bu Koutal wala nga comparé ko ak fu ñuy wax Djibelor wala Tëbi wala Kolda c'est des villages yoo xam ne ña fa nekk dañu soxla ndimbal soxla accompagnement parce que dañ leen mës a teg fañ leen teg fàtte leen sur 1 kilomètre carré ci population boo xam ne 5000 habitants 6000 habitants loolu ku ko dégg sa yaram dina mën a daw. moonte ni nguur gi ci atum 2023 abrogé na loi 7603 bu 25 mars 1976 mi nga xamante ne ni moo tënk village de reclassement social yi. tey bu ñu demee ba abrogé loi boobu li war état bi nguur di Sénégal nguur gi mooy mu teg en place ay projet yoo xamante ni dina leen accompagner ci abrogation loi boobu parce que musuñu leen boole ci dara
dañ leen beddi teg leen fële kon bu ñu demee ba nga xamante ni jël nañ seen courage dañ koy abrogé kon li war mooy ñu defal leen ay mesures d'accompagnement yu ànd ak moom mais foo fi ñuy waxee yow fii loolu amul. seen mbébét mooy nguur gi joyanti seen naqar. dañuy exiger nguur gi fi nekk ñu jëmmal suñu dëkk comme yeneen dëkk yi. parce que boo dëkkee ci réew du ñu ay burkinabé du ñu ay malien ay sénégalais lañ comme tout comme ñëpp dëkk ci dëkk boo demee ci yeneen dëkk yi ñu xàmmee bind seen turu dëkk yow nga nekk ci dëkk duñ la xàmmee. li nga xam ne digoon nañ ko handicapé yi digoon ko jigéen ñi ay projet ak ay financement gisaguñ ci dara. ay jamono seeni ñooñ ak askanu lëmb boddi leen ba ci atum 2023 bi nguurug Macky Sall abrogé loi 6603 du 25 mars 1976 ñu tàmbali dundu mbégte waaye jamono ji mel ni lépp tagga témbe waral ñu ñaan nguur gi addu ci injustice yu ñu jot a dund. jërëjëf Marème incha allah xam naa ne loolee doon na xabaar boo xam ne ni itam nguur gi dinañ ko dégg tey dinañ ci bind itam saafara. ci wàllu tàggat yaram ni ki démb ci waxtu wi la Sénégal doon jogante ak ñi nga xam ne ñoo doon waa République démocratique bu Congo di RDC jogante bi nag ndam demul ndam dikkul Sénégal ñoo njëkk a dugal benn waa République démocratique du Congo itam daanaka dugalaat ku ko defee ñu daal di témboo ñoom ñooy nga xam ne nag ñoo doon jongante daanaka seen jongante boobee noonu la tëdd Ismaïla Sarr bu Sénégal moom moo njëkk a dugal ki nga xam ne itam moo doon Kalala Fiston bu République démocratique bu Congo daal di itam dugal seen équipe bu ko defee ñoom ñi dañu daal di tollale ne la bii bi demee loolu nag doon loo xam ne ni incha allah dinañ ci indiwaat yeneen leeral. ci wàllu woowu ba tey xam nañ ne daal suñ gaynde yi naam amuñ ci ndam moo waral itam ñu daal di sëngeem bañ jongantee ba noppi mel na ni nag am na lu ñuy réccu ca la nga xam ne nii noonu la mbir ma demee nee na nag waaw nee na loolu moom lu wér la am na ba noppi am na nag lu ñu dëgmal seen digganteeg waa Mauritanie nee na loole nag la ñu war a def seen njaal jë ngir lañ ca war a def yépp ñu mun cee def bu ko defee ñaareelu place bi ñu nekk ñu jóge ca dem ca première place ba ñu teewlu leen ci. metti woon na Congo match équipe bu mag la mais ñun voilà def nañ lu ñu war ci terrain bi pour jéem a gagner match bi am nañu occasion yi pour ray match bi mais voilà yàlla loolu la dogal ñu encaissé bii bi ci dernière minute yi mais voilà dañu continuer di liggéey pour jéem a gagner match bi stop. dañ ko déjà récupérer bu baax préparer match bi xam ne du yomb parce que derby la Mauritanie xam naa ñu ngi ñuy xaar perdre nañ seen match bi passé dégg naa kon match du yomb comme match bi ni mu metti woon tey gars yi dañuy xaar gars yëpp dañuy bëgg a gagner contre Sénégal donc voilà foog ñu def li ci war pour gagner match bi. su metti la woon ñun sax xamoon nañ loolu ni match bi dina metti parce que ñoom demi-finale lañ mujjoon ci CAN dernière bi et voilà démontré nañ ko ni équipe bu baax lañ et voilà je les félicite parce que ñoom tamit joué nañu match bu baax mais bon ñun tamit def nañu lu baax ci terrain def nañ lu ñu coach bi laajte. donc là c'est vrai que résultat bi on n'est pas content ñun sax ñun mi sax xam nañ loolu ci vestiaire bi ñu ku nekk ko kenn kontaanul mais on va essayer fàtte match bi et concentrer aussi match bu ñëw nii si kanam. xam nga boo tuddee Sénégal tey jii mënoo am match bu dul métti parce que booy tajanteel sax ñu moins fort ils sont obligés yokk seen level pour tollool la et tey jii mën nañu wax gàcce ngalaama xale yi tey yàlla yi football yi ñoo àndalul ñun te dañu war a gëm yàlla tey jii Jackson match bu mu def macha allah il a été extraordinaire maintenant nag bal bi mu waroon dugul mais nag pour dire que moo def passe décisive bi et que la balle qui devait aujourd'hui délivrée c'était la balle de match mais nag lii mooy football aujourd'hui je crois que ñoo ngi préparé beneen jongante dimanche en Mauritanie bu nekk bu dul yomb parce que Mauritaniens yi tamit ñoo ngi ñuy xaar xam nañu lan mooy derby et li may wax ñaari supporters yëpp na nekk ci cadre football. looloon kàddu yoo xam ne kon ñi ngi tukkee woon ci kii di Idrissa Gana Gueye Lamine Camara ak El Hadj Ousseynou Diouf te seen kàddu itam kaka taatan moo doon Fatoumata Sabani mbokk yi loolu moo la fi rusoon ca la xabaar dëppag liñ colloon ca la waxtu li ñuy def moo di leen ñaan gaal mu ci géej bi xew